ne ay maaka bég ci ne ma yàlla bindee amul benn mbindeef bu taaroo ni man. am jinne ju ko dégg ne ko axa kay am na ku la gën a rafet sa doom ju jigéen ji nga ëmb bu juddoo moo lay gën a rafet. ndaw si nag am lu ko metti di ko jinne ji wax naqari ko lool. jabari borom dëkk ba di jigéen ju yaatu te bari yërmande dal di koy bind mu tàmbali di liggéey ba sabar ga tasee biddiw di ñibbi mu ne da koy gunge ba mu yegg seen kër. biddiw ne ko sama yaay dafa fiir te bu ma àndeek yow ba ca kër ga kon damay dóor. mu ne day takk xare dëkk bu mu jot toj ko génne jànq ya fa nekk yépp xool leen bu te gisul ki mu dajeeloon dem songi beneen dëkk. dafa amoon benn jigéen ju taaru lool rafetaayam foo ko natt weesu na ko. benn bis mu dem ca dex ga di xool takkandeeram ci ndox mi ba yàgg mu bég lool ci taar bi ko yàlla jox. ne ay maaka bég ci ne ma yàlla bindee amul benn mbindeef bu taaroo ni man. am jinne ju ko dégg ne ko axa kay am na ku la gën a rafet sa doom ju jigéen ji nga ëmb bu juddoo moo lay gën a rafet. ndaw si nag am lu ko metti di ko jinne ji wax naqari ko lool. ba ko yàlla mayee boppam mu am doom ju jigéen ju taaroo ni moom moo xam ne li ko jinne ji waxoon dëgg la. mu ne kon day sànni liir bi ba mu ko sànnee am jinne ju ko for yóbbu ko ca dëkkuwaayam tudde ko biddiw yar ko ba mu màgg mu nekk jànq bu taaru lool rafetaayam foo ko natt rek weesu na ko. benn bis biddiw tàggu jinne ji ne dafa bëgg a wuti liggéey ci dëkk bi. jinne ji dal di yatt ab bant dugal ko ci ba nga xam ni deesul gis dara ci yaramam. dog koo bàyyi nag mu wuti liggéey. biddiw dugg ci dëkk bi di wër liggéey di wër ba sonn ne kër gu mu dugg rek ñu ne ko ñun kat xamuñu bant buy wut liggéey bu ñuy bind nit la ñuy bind waaye du bant. muy wër ba dugg ci kër borom dëkk ba. jabari borom dëkk ba di jigéen ju yaatu te bari yërmande dal di koy bind mu tàmbali di liggéey waaye doomu borom dëkk bi moom biddiw rek lay bañ a gis. fu mu dajeeg moom ci ëtt bi rek duma ko. yaay ji di ko soow fu mu toll ngir mu bàyyi dóor yi. waaye biddiw moom gannaaw kenn nanguwu koo bind mu toog rek muñ jàpp ci liggéeyam. benn bis doomu borom dëkk bi may jànq ja sabar gu rëy. boo leen gisee ñoom ñëpp a ngi waajal sabar gi ñi ngi ñawlu ñii di lettu kenn ci ñoom amatul jot. biddiw nag dal di koy yëgal jinne ji ko yore ba bis ba yegsee mu ñaan tànt ji teel a wàcc. ba mu ñibbee jinne ji dindi bant bi mu ko sololoon waajal ko ba tabaarkalla takkal ko benn jaaro baaraam ne ko jaaro bii nag lu ñu la ci wax rek na nga ko def. bi biddiw yegsee ca sabar ga géwal yey tëgg ak ñay seetaan ñëpp yéemu ci taaram ne mësuñoo gis mbindeef mu taaroo ni moom. doomu borom dëkk bi koy dóor fu mu toll ne ko mu ñëw toog ci wetam mu toog ñuy waxtaan lu gaaw takk na ci moom ngoro. li sabar gi xumb ak li jànq jiy fecc ak di jaayu ci kanamu doomu buur moom xoolu leen sax mi ngi rek ci biddiw. ba sabar ga tasee biddiw di ñibbi mu ne da koy gunge ba mu yegg seen kër. biddiw ne ko sama yaay dafa fiir te bu ma àndeek yow ba ca kër ga kon damay dóor. noonu doomu buur bàyyi ko moom dong mu ñibbi ndax ni bëggul lu ko naqari. cey bu xamoon ne kii mooy bant biy liggéey ci kër ndeyam te mu dëkke di ko dóor. ba biddiw yeggee seen kër jinne ja delloo ko ca bant ba mu dellu ca liggéey ba. ñu toog ay fan doomu borom dëkk bi xel mi yépp nekk ci jànq ba mu dajee loon ca sabar ga. mu ne day takk xare dëkk bu mu jot toj ko génne jànq ya fa nekk yépp xool leen bu te gisul ki mu dajee loon dem songi beneen dëkk. noonu rek la ko fas yéenee jàppoo ba muy gis ki muy wër. géwalam ba yëgal góor ñi ci dëkk bi yépp ne doomu buur day takk xare bi sàngam bu ko kenn wuute. bi ko biddiw yëgee dafa wax jabari borom dëkk bi ne ko sa doom jii di waaji xare ji de bu ma ko defaralee beñe yóbbal bu ko lekkee fu mu mën di dem rek dina dellu si ci jàmm. yaay ji ne ko man de li ma ci jaaxal mooy yéen ñaar juboowu leen te bu la gisee nga di ko beñeel waxuma la lekk waaye du ko sax nangoo jege. biddiw ne ko da nga may tëj ci néeg su ko defee du yëg sax ne kenn na ngi defar beñe. yaay ji daal di nangu. bi mu nee suba lay xari ji biddiw jël fariñ bi suukar seeg li mu war a àndal yépp ñu tëj ko cim néeg mu daal di xuuy beñe bi. bi mu koy lakk nag mu jël jaaro bi mu weccoo woon ak doomu buur ca sabar ga def ko ci diggu benn beñe bi ci gën a mag muure ko xuuy.
saaf ko ba mu ñor li des ci xuuy mi mu def ko beñe bu sew. seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen numéro di leen présenté nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princess. Boga Princess nag li ko tax a jóg mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt. ba mu noppee mu wax yaay ji ne ko beñe bu sew bii nag buy may ñi mu àndal na leen ci may bu mag bii nag bu mu ko bokk ak kenn na ko lekk moom kenn ba mu jeex. doomu borom dëkk bi takk xare ñu takk fas yi wuti dëkk ba ñu war a njëkk a songu bi ñu demee ba ci yoon wi ci dëggu bëccëg mu ne ñi mu àndal ñu noppalu ba kër gi sedd ci taatu garab yi mu génnee beñe ba na ko yaayam waxee woon rek mu tibb ci bu sew bi jox ñi mu àndal jël bi ci gën a mag tàmbalee lekk bi muy lekk ba yàgg mu dagg beñe bi yem ci jaaru baaraam ba mu weccoo woon ak jànq ba ca sabar ga mu ne ña mu àndal takk leen fas yi ñu wàññeeku ñoom ñëpp ñuy xoolantee ko ruumandaat naa moom lu mu ñuy indee ba fii ba mu xamee ni ñemewul mu wëlbatikook ña mu àndal ñu dellu dëkk ba mu yeggee mu wax yaay ji ne ko dafa bëgg ñu may ko biddiw mi liggéey ci kër gi yaay ji yuuxu ne ay man bantu xaraam bii liggéey na sama doom ji su ma yëgoon duma ko sant beñe de nday ji def lu ne doom ji ne ko man daal biddiw laa bëgg nañ ma ko takkal jabar baay bi mujj takkal ko sëy bi siiw ci dëkk bi yépp ñëpp di ko mbamb koñ boo romb rek dégg ñu koy waxtaane waaye waay ji moom yëgul ni sax nit ñaa ngi wax biddiw daal di sëy si ci kër borom dëkk bi ak bantam bi ñu nekkee ci ceet gi ba ci ngoon néegu biddiw baa ngi fees dell ak i gan biddiw ñaan leen ñu may ko tuuti mu mën a solu ñëpp génn abal ko néeg bi ba mu des jëkkër ji mu ñaan ko mu may ko tuuti rek ndax jinne ji ko yore woon da koo waxoon ne bu ceet ga yegsee boo toogee ba tàkkusaan da nga ubbi sa palanteer dinaa soppeeku ngelaw ñëw summil la bant bi ba jëkkër ja génnee jinne ji def ngelaw dugg si dal di koy dindil bant bi solal ko yére yoo xam ni boo ko gisee da nga naan kii du nit ndax rafetaay bu jéggi dayo ba mu yeggalee solu ba wóolu jëkkër jeeg gan ya nekkoon ci néeg bi ba ñu dugg see ñoom ñëpp a yéemu ci bile taar jëkkër ji boo ko gisee mi ngi mel ni patt bu for bët du ñàkk sax mu dóor boppam ndax nekkul di gént ne jabar ji ko yàlla jox gëmewu ko góor bu jigéen beeg bu góor bi ñoom ñëpp dañoo waaru mu nekk faak jëkkër jaag goroom ya nekkin wu rafet jëkkër ja wutal ko jànq bu koy defal liggéeyam yépp góor yi bëgg ko lool noonu la biddiw mujjee ci kër gi mu ñëwoon di fi daan dooleem ngir am lu mu dimbalikoo ci muñam ak bëgg liggéeyam la fa nekk ba yàlla defal ko teraanga te ku muñ muuñ kon nit ku nekk war naa fas jom